alors journaliste ba ñu yónni woon mu nekk ci beneen tour ni Cheikh Dieng ba mu nekkee DG ba léegi il fait des recrutements une gestion clanique ay recrutement à tour de bras boo demee jour ji de caare ko ñëpp sax recruté nañ leen ci violence te loolu ministre bi Cheikh Tidiane Dièye moomu bind lettre defal ci ampliation Sonko ak Diomaye ñu ma dégg na waaye wax dëgg yàlla kilifa dina doog naan dégg na te doon ni rek fais-moi un rapport sur tous les recrutements kilifa bu mag man su muy wax ak samay directeur su wax samay agent dinaa fais-moi un rapport sur telle question loolu bind rapport ma xam ni donc lii dañ ko dund waaye dégg naa am na ñu nekk ONAS foto nañu oto bi sax wan ma ko nee nañ yow boo demee nee nañ yow Pikine rek moo la ñor ak Touba waxu ñàkk fayda ba mu bindee lettre bi ñu dégg naa ni da nga recruter ay jeunes yu tuddee jaare ko yu bari yu ñoo tuddee benn bira donc maa ngi lay fàttali ni recrutement conseil d'administration moo ko war a organiser ma tontuwaat ko lettre monsieur le ministre ba ma nekkee directeur général ba léegi juróomi nit laa recruté benn secrétaire benn chef de département ci HSO ñaari secrétaire administratif kenn kaa nga Diourbel keneen kaa nga Thiès ak un conseil technique muy 5 recrutements yoo xam ne defagul naa ko ci biir ma ne ko biraa bi ñuy wax naan da nga ko recruter à tour de bras kenn ci le bénéficie de aucun recrutement cinq recrutements yi ma def ñëpp c'est des postes vacants yoo xam ne dama leen a fekk ONAS xanaa directeur général am na droit un poste vacant mu pourvoir la chef de département qui HSE dafa démissionner avant Cheikh Dieng di ñëw les deux secrétaires administratifs Mamour ne les avait pas recrutés la secrétaire bi Mamour yoroon ba muy dem daf ko yóbbaale ñooñu amul droit recruter loolu recrutement intempestif loolu recrutement massif remplacer ay postes vacants mu naan dégg naa ñu naan te waa ONAS ñoo ma ko wax waa ONAS nee nañ ma da ngay recruter de manière massive la BIA bi ñuy wax daa nekk une idée lumineuse du président du premier ministre Ousmane Sonko le 15 mai bi ñuy jiite le conseil interministériel sur les inondations mu yéen waa assainissement dama leen a sant lépp lu ngeen di def ngeen jege askan wi di te seen vitesse bi ngeen di jege askan wi bi ngeen di porter secours aux populations ngeen yokk ko parce que l'assainissement est trop éloigné des populations du fait que nekkul un domaine de compétence réglementaire mais dama bëgg également ngeen di liggéey ak les collectivités territoriales mu tombé nag ak man lu ma gëm ci état ci administration ni mu war a liggéeyee envers les populations parce que les populations sont la raison d'être de l'administration ma ne kon dinaa taxawal une brigade d'intervention rapide assainissement boo xam ne bu soo koñ taayee 10 minutes ñu ñëw manqué la soo koñ jógee boo xam ne soo koñ balaa mooy taa ñi nga waajal nawet ñu àgg ci sa biir koñ defal la fa ay sillonnage pour drainer ndox mi ba bu tawee sa koñ bu baax
kooku boo demee laaj waa Yëmbal boo demee laaj waa Moussala ci boo demee laaj waa Waxana Ninsa boo demee laaj waa Jaxaay dinañu ne ñoom xam nañ ndax ñoo ñooñu dira lan la ñuy gis ci seen commune waaye ñooñu ñu ko tëngalee sax xam ngeen ñaata lañu 5 personnes ñoo ci nekk ñett à Dakar ñaar à Touba 5 agents prestataires sur un objectif de 490 prestataires yu nekk ONAS loolu recrutement massif de militants 490 agents prestataires qui ne sont pas recrutés ñu nekk ONAS ñoo fa nekk yooyu 490 5 nga ci wàññi ñu nekk dans la DIRA bi nga xam ne Cheikh Dieng taxawal au demeurant li may wax yomb naa vérifier parce que premier ministre bi mu toogee dafa laaj toutes les agences ñu def ko la liste de recrutement yi def dans toutes ces agences là entre 2022 2023 ak 2024 liste boobu boo fa demoon ñetti nit moo fay def les 2 suivants di leen di recruter bañ mat 5 fekk na sax loolu passé na ba ñu war a def ay caisse d'avance ñu ONAS war a taxawal dans les régions boobu laa doog recruter les 2 secrétaires administratifs supplémentaires donc loolu mooy le recrutement kon bu ñu demee recrutement amul ñu dem ba Bassirou Diomaye Faye dàq ma ci sama xol ñu Cheikh Tidiane Dièye yónni un journaliste mu naan recrutement ak gestion clanique moo tax ñu dàq ko kon xam ne loolu c'est la manipulation de l'opinion bi nga xam ne moom la ministre Cheikh Tidiane Dièye doon bëgg a def ndax nit ñi lii Ali Kalajo dinaa ci ñëw léegi dégg naa tamit ñuy wax waxu ñàkk fayda naan daaf bi si son cousin waaw mon cousin n'a pas le droit de travailler à ONAS surtout fa laa ko fekk Mamour Diallo moo ko recruté 1 an avant man jeune boo xam ne boo gëjee gis rek léegi war naa mat 15 ans ou 16 ans ou 17 ans man ba ñuy def bac laa ko gëj a gis mais mu nekk nag un DAF qui s'est révélé extrêmement compétent vraiment compétent yàgg naa gis ay DAF bari na ko gis un DAF aussi compétent ku xam liggéeyam ñu ne non Mamour Diallo directeur boobu DG loo fi fekk Mamour Diallo def ko fi da nga ko war a dàq su ma dàqoon dafa Mamour Diallo def lépp directeur benn wala ñaari directeur dafay des sur les 6 directeurs yi nekkoon ndax ñun su nekk ñëpp Mamour Diallo leen def directeur su ma dàqoon personnel ba fa Mamour Diallo recruté kon moitié ONAS lay dàq ci nit ndax ndax boo xool fiche de recrutement yi la ci ëpp 2023 waaye man je considère que un Sénégal quelle que soit son obédience politique bu ko yàlla suturaale ba mu am liggéey ONAS man jomb na ñëw ko dax te loolu daje naa personnel wax leen ko léegi xaw ma ku fi Mamour Diallo indi xaw ma ku fi la Sénégal yi indi xaw ma ku fi beneen DG indi parce que ku fi nekk rek dañ la fa indi kenn deful ko pour dugg ONAS bu fa nekk rek directeur moo toog xëccam may leen xaw ma ku fi ban directeur indi waaye man Cheikh Dieng bu ma tax kenn du soobee yàlla ku fi jóge daa fekk sa comportement moom fi jëlee waaye ku liggéey te liggéey normal bu ma la dax ngir dem seen militant loolu jomm naa ko te seen militant yi ñoo ko gën a la nga xam ne dinaa ko def mooy dinaa yokk volume de travail ONAS dinaa yokk li nga xam ne ONAS moom lay liggéey ba ku ci sewul sag nekk dinaa la mën a dugal boo xam ni day correspondre à un travail concret bu différent man noonu laay gérer te yàgg na maa gérer kon
daaf bi du sama parent au premier degré du sama parent au deuxième degré dégg naa ba di déglu ñu naan daaf bi son cousin daaf bi son cousin daaf comme si c'était un crime def un daaf le cousin de directeur général loolu encore manipulation boo xam ni Cheikh Tidiane Dièye moo ko tax waaye yàlla ñu daan jël daaf bi ci boppam le 21 juin ñu ngi fekk ni sama jëm ñu ma DG parce que dëgg yàlla dégg naa la sortie malheureuse des syndicalistes ñi nga naan daaf bi cousin daaf bi cousin daaf bi cousin man sama chaîne te man naa sama liggéey damaa bëgg démission sama lettre de démission jox ma sa lettre de démission le lien de parenté même s'il n'est pas de premier degré même s'il n'est pas de deuxième degré mais pourquoi gêner sa action man naa sama métier su ma jógee ONAS du ma sume ñaari weer te aw ma te sax man damaa sonn ci travail salarié damay liggéey sama liggéey boobu Sëñ Tuubaa la ñu jógee te Sëñ Tuubaa sa taamu ñu la ma ko wax un jeune très digne très responsable bu xam agence ni ñuy doxee xam ni le DAF mooy le moteur de toutes les agences tey agence bu DAF bi absenté ñetti fan agence ba tax man écoute-moi bien monsieur Fall dañu dëgmal campagne de lutte contre les inondations te muy loo xam ni Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dañ ci am yaakaar bu réy ci man boo démissionné woon tey fii ak mois de juillet août mënu fa am DAF boo xam ne dina comprendre ONAS dina xam luy liggéey ba mën a opérationnel ba mën a efficace autant que tu es efficace kon dama lay ñaan lettre bi ñu teg ko ci suuf bu ñu jógee ci saison bi bu ñu jógee ci saison bi on va en reparler ma ñaan ko bu may moom y a que les incompétents qui s'accrochent à l'aide donc loolu mooy question daal